assalamu alaykum may nuyu ñëm askan di ñu fi téwu may tuddu Khadiba Dji nek une jeune entrepreneur bu débuté ses activités depuis le 18 avril 2021 tay ma ngi ni ci lancement sama boutique officielle may ñaan ñëpp ñu fi téwu seen ñëw bi ni neex na top wax deug yalla j'ai pas de mots à leur dire di ñëwaat encore boutique baangi ni bëgg na ñëpp ñu ñëw visiter boutique bi c'est du miel lañuy jaay miel venant de la Casamance ñun ñokoy produire suñu bop en même temps diko commercialiser fi au niveau de Dakar di ci ñaax ñëpp ñi nga xamanté ay jeune entrepreneur wala ñi nga xamanté bëgg nañu ñoo dugg ci entrepreneuriat bi c'est pas du tout facile wax deug yalla amul lenn lu yomb mais on essaie de le faire moi suis là depuis que j'avais commencé je me suis dit que xeyna lu yomb la parce que bama ko commencé lu yomb la ko jappone mais au finis bama duggé ci biir gis na né c'est tellement dur mais je me suis accroché pour des nekkar vu que ni man ma opté lolu je vais y arriver ba tay ma ngi ni boutique ba ngi ni tay lañ koy soga ñu inaugurer di ci sante yalla santal sama wajuri wax deug yalla ak sama copine yi nga xamanté taxaw nañu ci bëss bi sante tata yi ñepp ñu nga xamanté ñew nañ fi tew may leen di sante bu baaxa baax wax deug yalla man je dirais man dina bokku na ci jeunesse bokku na tamit en tant que jeune mën na leen ñaax ma wax leen nek fii nii àdduna bi amul dara lu fi yomb tout est difficile mais il faut y croire nga xam ne ni que lii nii mooy sa avenir te lii moo la mën a yow yokkal lépp loo gis dafa neex nga toog nii sa kër di ñaan nit day dem ba ñuy ñàkk la fayda te loolu dafa neexut amul kenn ku nga xamante mën na supporté na loolu mais nga ñëw am lu nga jàpp di si góorgóorlu tamit yàlla dala siy defar a sutura ba mu nga arrivé li nga bëgg waaw man daal dama leen di ñaax bu baax a baax tamit ñu entreprendre métti na gaaw wax dëgg yàlla yombul mais àdduna comme ñu ngi koy waxee amul dara lu fi yomb daa fi métti mais loo si def lu nga xamante tout rek yàlla la siy jàppale posé nga ma question bi nga xamante neex na ba au fait lem bi fi mu jógee ma njëkk remercier sax sama patron bi nga xamante moom laay serveurel mën naa wax ne moom a njëkk jox sax pour ma ñëw commencé si miel bi parce que bu ma commencé quand je partais en Casamance ay vacances nii rek damay jékki-jékki mu ne ma commandel ma foofu commandel ma miel donc je me suis dit ne bu ma njëkk a commencé di am miel bi ma am benn aperçu nga xamante si lem ma commencé di ko jaay c' était ça l' objectif du miel tey tey may ñëw di jaay miel parce que moom moo ma poussé à vendre du miel parce que damaa gis ne miel day dox bu baax a baax ici au niveau du Sénégal day dox bu baax a baax wax dëgg yàlla mais au fait ñun ñoo xamagul miel bi valeur miel bi ñun ñoo ko xamagul mais balaa nga koy xam ñu dem au niveau de Maroc surtout naar yi ñoo ko gën a xam ndax fii nii bu ma xoolee sama presque dame sama client potentiel tamit ñoom la tout le temps dañ may commandé ay miel donc je me suis dit ne loolu bokk na si lu tax ma ne ko pourquoi pas parce que toutes les secteurs sont tellement saturés de sorte que je n'avais pas commencé si miel commencé naa si habillement bu ma commencé teg di créé sama entreprise habillement laay def ba léegi nii maa ngi koy def sax mais je me suis focalisé ma gis ne que lii ni miel bi gis naa ci sama bopp te mën na dem loo tax ma gën a accentué si miel bi. Ok tey moom am nañu fii trois variétés de miel miel monofloral bu nga xamante daal de benn kii ba fleur la mu am polyfloral bi nga xamante daal de si plusieurs fleurs yi nga xamante kii ba abeille dañ koy mité ñu ñëw génn comme mëno dëggal miel de sump am na fi miel de kii ba tamit termiquier tamit am na fi ak miel simple ñu ñoo fi nekk présentement. Client bu dul di leen féliciter wax dëgg yàlla ndax tey bu ma arrivé ici c'est grâce à eux. Te ñoo ma gën a motivé surtout mes clients ñoo ma gën a motivé jox ma courage ba ma ñëw am egg fii tey donc maa ngi leen di ñaaxati encore di leen waxati boutique baa ngi nii pour ñëpp la waaw ñëpp am na si daal di tànk bi nga xamante bu ñu ñëwee fii ñu am lu ñu bëgg ñun lu ñu bëgg rek di procurer miel bi nga xamante bu pur bu nga xamante kenn du si sikk-sàkk di wax ne que bii nii non xëy na rax nañ ko wala kii loolu moo nekk tamit suñu objectif principal bi nga xamante moo lañ dëra
amukum tamit bëgg na ko internationaliser lol kay bo mo nek premier objectif principal ni bala ñu né 2022 sax bëgg na di jeex kay bëgg na amukum casa commence diko internationaliser mais dem di jonganté dalté au niveau hein banque qui bu marché mondial tamit mu dugg ci bëgg na ko ah di remercier wat encore surtout mes copines ñi nga xamant dañ ma taxaw bama yegg ko mes frères mes sœurs surtout daldé mënuma li mes tantes ñepp daldé contane nas ñu ndax seen taxaway parce que amna ñi nga xamanté sa ñewuñu mais taxaway bu ñu ki am mo génna tout son parce que imagine toi chaque jour que j'ai fait nga xala nit ki mu la wo di ñew némé ko di xam ci li nga nek amul lu ko dak donc may leen di remercier ñoo tous di leen remercier la yow mi tamit sa déplacement bi bi fi ni rek may leen remercier baaxa baax merci beaucoup Machallah, il y a des filles qui ont
Thank you.
Ok, c'est bon.